Soufisme ci man c'est une ligne de vie. C'est un cheminement boo xam ne dafay intégré wu ci dans tous les aspects de la vie. muy la vie sociale, la vie familiale comme la vie professionnelle. Soufisme en fait da lay jox les outils yi lay permettre nga def lépp lu nga bëgg a def tout en restant connecté, tout en restant en conformité ak sa diine ak sa tarixa. Donc je peux dire que soufisme en fait c'est mooy tarixa en réalité lu muy signifier mooy yoon bi. Donc boo nekkee ci yoon bi tous les autres aspects de la vie yi nga xam ne mooy ñëw dugg ci yoon bi da nga koy gérer sur la base du soufisme. ok. gëm leen yàlla. topp leen yàlla. topp leen yàlla. gannaaw gi nag. ginnaaw gi nag. liggéey leen lépp lu ngeen bëgg a liggéey. liggéey leen lépp lu ngeen bëgg. lii ma leen di tegtal rek laa leen mën a jëriñ. bàyyi mu ne moom day lii mu ñuy tegtal loolu la ñu mën a jëriñ naxut ñu nag. te moom laay def it pour sama bopp. te loolu lay def it pour boppam. kon nag su ma leen ko tegtalee rek naxuma leen. kon kat bu leen ko tegtalee moom wàcc na yéen a ci def nag topp mbaa ba rek. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. ñoo ngi leen di nuyu mbokk téléspectateurs yi sur la chaîne FSW TV yéen a ngi seen émission la face cachée du soufi épisode 3 tey dañoo am gan bu mag soxna Astel Ly di gestionnaire en ressources humaines di mbokk taalibe bu baax di jigéenu suufiyanke di aussi modèle boo xam ni bépp jigéen bu ko déglu rek tey incha allahu rabbi ci émission bi war nga mën a jëriñu ndax mu ngi liggéey waaye teew ko aussi mu ngi góorgóorlu ci yoon bu mu nekk mooy yoonu suufiyanke soxna Astou ñu ngi lay dalal bu baax di la wax soyez la bienvenue chez vous tout en sachant que tu es chez nous waaw di la wax ni dalal sa jàmm bismillah. salaamaaleykum wa rahmatulah Cheikh Bakary. waaleykum salaam kontaan trop ci invitation bi kontaan ci jàkkaarloog yow tey ci émission bi. maa ngi nuyu képp ku koy seetaan di ziyaara mbokku taalibe yëpp. di am yaakaar ni lépp luñ fi nar a wax dina nekk njëriñ pour toutes les personnes qui vont regarder le podcast. alhamdulilah jot nañ ko ci yow ndax tu es une femme brave ñu dooree question yi lan mooy sa jaar-jaar ci wàllum école sa cursus scolaire et universitaire. alhamdulilah donc day doon question bu yomb a répondre. parce que cursus bu ordinaire laa am en fait. ci Dakar fii laa defee sama cursus primaire de même que le cursus secondaire. Après ma intégré une école de commerce ci laa spécialisé wu justement en gestion des ressources humaines et depuis 15 ans moom lay pratiquer sur le plan professionnel alhamdulilah. macha allah 15 ans d'expérience sur le plan professionnel te boobu ba tey yaa ngi koy boole ak liggéey bi ak yoonu suufiyanke bi alhamdulilah en fait yow naka nga duggee ci tarixa tijaan soxna si. alors tarixa tijaan dama fekk déjà famille bi ma bokk ñoom ñëpp ci lañ jokk. muy les parents les grands-parents ñëpp macha allah alhamdulilah ci tijaan yetu la ñu nekk. seulement la petite différence mooy faydu bi. te faydu bi mën naa ne sama petit frère moom nga xam ne moom moo njëkk dugg ci faydu bi dans la famille nucléaire ma koy nuyu au passage docteur Boubouli. moom moo njëkk a dugg ci faydu donc bi ma demee ba sentir ni que war naa affilier wu sur le plan spirituel moom laa gis comme repère. naw tamit torop doxalinam xalaatam son comportement et puis aussi sa relation avec sa religion ci laa ko doon laaj di ko poser ay questions après ci la ma waxtaanal expliquer ma un peu lan mooy faydu et c'est là où il m'a emmené pour la première fois ma dem xadara kër Cheikh Baba Lamine Niass. Yes. Et tout de suite je me suis dit que ouais man fii en fait fii laa bokk donc histoire bi gudd na mais pour faire court après par la suite ci laa dem ci Cheikh Baba Lamine nga xam ne ñëpp ko bëgg. waaw ñaan ko wird bi et puis ci la ma ko mayee et ci laa tàmbalee sama cheminement spirituel alhamdulilah. donc yow da nga am petit frère d'habitude ce sont les grands frères wala les grandes sœurs ñoom ñooy wane la voix mais yow sa petit frère moom moo dicté la voix. absolument mbaa xawoo ci am quelques problèmes par rapport à la famille comme des difficultés yi nga xam ne gars yi dañ koy am d'habitude. alors personnellement man dunduma ko
mais moom c'est vrai qu'au début vu que lu bees la woon ci famille bi c'était pas très facile il fallait convaincre il fallait rassurer les parents que faydu bi ci tijaaniyatu bi la bokk à la limite c'est la crème de la tijaani de la tijaaniya moom lañ mooy ci objectif ultime bi donc pour les difficultés moom moo ko gën a dund voilà donc ça a été un tampon en fait avec les parents ba man sama boss moo gënoon yomb finalement alhamdulilah. moom il t'a servi de bouclier. Absolument. Il a balisé le terrain pour toi. Absolument. Donc que représente lan la soufisme di représenter ci yow le soufisme en quelque sorte ñu ne tasawuf lan lay représenter ci yow yow bi nga xam ne jigéen nga yaa ngi liggéey bon cadre nga fi ngay liggéey aussi lan la soufisme di représenter ci yow par rapport ak sa doxalin ci àddina. alors soufisme ci man c'est une ligne de vie. C'est un cheminement boo xam ne dafay intégré wu ci dans tous les aspects de la vie. muy la vie sociale la vie familiale comme la vie professionnelle. Soufisme en fait da lay jox les outils yi lay permettre nga def lépp lu nga bëgg a def tout en restant connecté tout en restant en conformité ak sa diine ak sa tarixa donc je peux dire que soufisme en fait c'est mooy tarixa en réalité li muy signifier mooy yoon bi donc boo nekkee ci yoon bi tous les autres aspects de la vie yi nga xam ne mooy ñëw dugg ci yoon bi da nga koy gérer sur la base du soufisme. ok donc léegi yow sur la base du soufisme sa nekk taalibe dafay interagir par rapport ak sa vie professionnelle comment nan nga koy gérer sans faille des fois parce que bon en milieu professionnel des fois femmes voilées yi dañ leen di xaw a un peu mettre en guillemets donc ba yow doo sonn ci loolu par rapport à des décisions yi nga war a jël nga nekk jigéen jiite góor des fois nga jiite ñu la mag sax nga war a décision yooyu nan la yoon bii di soufisme di la dimbalee par rapport ak say décision ak sa jaar boobu noonu. déjà maa ngi wax amiin maa ngi ñaan yàlla évoluer professionnellement ba mën a am ay plus de responsabilités. allahumma amiin yàlla na yàlla defal la ko. amiin et pour y répondre tout simplement damay ne que c'est vrai des fois ay contraintes mën na am. parce que da ngay nekk ci dans un milieu boo xam ne surtout en tant que RH nga xam ne da ngay nekk un peu l'interface de l'entreprise du ñu bëgg des fois principe yi du permettre nga faire montre de tes appartenances religieuses ou sociales donc alhamdoulilah peut-être sur le plan professionnel actuellement awma contrainte boobu noonu mais par le passé c'est vrai que j'ai eu surtout au début avec le voile xawoon na compliqué les gens en fait xëy na duñ la ko wax duñu poser une opposition franche wax la carrément ne que voilà ton voile en fait maintenant il dérange mais il se comporte de telle sorte que yow di nga comprendre xam ni que à un moment c'est pas ça qu'ils veulent que nit yi gis comme image ci entreprise bi et là si ngay defee un choix en fait lan ngay mettre en avant et alhamdulilah rabbil alamin yàlla def na que diine bi en réalité ñun xam nañ importance am xam nañ ni que mooy l'essentiel te bu ñu waree def un choix entre diine bi tarixa bi ak leneen le choix est vraiment vite fait. donc mais amoo ci benn problème boo xam ne benn anecdote genre boo xam ne mus na la marqué boo xam ne doo ko fàtte par rapport entre la décision spirituelle ak boo xam ne professionnelle la entre spirituel entre guillemets ça veut dire religieux mbaa xawoo ci am benn problème. alors du doon problème parce que bon booy pratiquer ressources humaines aussi da ngay xaw a mën a gérer en fait les relations interpersonnelles à travers une bonne communication. Donc peut-être anecdote bi ñëw sama xel day doon une réunion à laquelle j'étais invitée et à laquelle je ne voulais pas assister justement pour des convictions religieuses. Ce que j'ai fait, je savais en fait que ça n'allait pas plaire et j'ai pris sur moi de ne pas assister à cette réunion. Et après, j'en ai discuté avec qui de droit. Et j'étais prête aussi à en gérer les conséquences. Donc. Mais alhamdoulilah yàlla da ci def sutura ba mujjul fenn.
anecdote bi bëggoo ci jaar ko. non. ok wax baax nañu jaar ci question donc bon actuellement on voit que nekk responsable moom surtout en gestionnaire de ressources humaines dafa laaj rigueur ak une certaine humanité donc naka ngay boolee liggéey bi ak say valeurs yi nga xam ne moom nga amee yow ci diine bi mooy ci tarixa tijaan ak ci faydu bi nga xam ne moom la Mawlana Cheikh Ibrahima Niass andi donc naka ngay boolee yooyu noonu. alhamdulilah man je peux dire que tarixa bi ak faydu bi c'est un outil pour briller sur le plan professionnel. parce que nekk na loo xam ni daf lay permettre nga am nga xam nan ngay nga teg yàlla en fait déjà. ci kanamu lépp looy def ak ci kanamu képp koy jëflanteel. donc da ngay un peu être tenu de faire les choses correctement, de bien les faire. Donc boo ko appliquer à la vie professionnelle du def lu dul aider la à avoir de meilleures relations avec les gens, d'avoir une meilleure relation avec le travail parce que liggéey jaamu yàlla la. xam nañ li ñu ci yàlla wax xam nañ ni ko àq la boo xam ne da nga ko war a sàmm. par rapport ak say collègues say collaborateurs. Donc soufisme en fait fu lay permettre yow nga conforter wu sur les valeurs dans la vie professionnelle nga mën a justement parfaire ko mën a def le meilleur des performances parce que ñun suñu sas mooy être les meilleurs dans tout ce qu'on fait. diine bi loolu la ñu sant. booy liggéey nga doon liggéeykat bi gën booy jàng nga def le maximum ba nekk. Donc de la même façon ça s'applique à la vie professionnelle et on utilise justement les principes du soufisme pour évoluer et puis pour mieux pratiquer on va dire le travail pour lequel on est rémunéré. Donc à t'entendre parler dañuy comprendre que le soufisme ak la vie professionnelle ils vont de pair, c'est un cheminement droit. bi day accompagner bi comme par exemple le soufisme il t'accompagne dans le milieu professionnel comme bële da koy gunge aussi pour dëgëral sa ngëm-ngëm par rapport ak li ngay liggéey. Bon ça me fait penser à Baye li muy wax ni sama taalibe su ma paree si moom fu mu dem mën naa jiite donc yéen vous représentez Cheikh Ibrahima Niass d'une autre manière donc dans la vie professionnelle et aussi yàlla na yàlla jàppale leen. teg leen si yoon aussi. alhamdulilah bon. ndax yoonu Soufianké mën na la inspirer un nouveau management dans les entreprises. Alors je ne parlerai peut-être pas d'un nouveau management. Mais je dirais que quel que soit le style de management bu ngay adopter dans le cadre professionnel soufisme da lay permettre nga parfaire ko à travers Comment? les principes à travers les principes de jub déjà nga jub yéene bi ngay yéene jaamu yàlla ci liggéey bi ngay def toutes les valeurs d'intégrité, d'honnêteté, de transparence bi la soufisme bi di pratiquer loo milieu professionnel bi day doon juste en fait benn espace benn forum boo xam ne yàlla da koy indi tegal la ko pour nga pratiquer ko justement donc ci liggéey bi mën nga ci am sax sa ngërëmal borom à travers la pratique du soufisme en réalité. Donc bon si je comprends bien jubal jubanti bi gars yi di wax ñoo ngi koy séentu dëgg ci nga xam ne Soufianké koo xam ne dafa nekk ci yoonu yàlla di jiite donc l'excellence wala bon la droiture par exemple dañ koy séentu ci nga xam ne yoon si Soufianké la rawatina bu nekkee taalibe Baay mu appartenir à la tariqa tijaan donc en quelque sorte loolu ngay résumé. Absolument. C'est quand même bien alhamdulillahi rabbil alamin donc léegi ban place la jigéen war a mën a am ci faydu. Parce que actuellement da nga gis faydu bi jaxasoo na ñi dañuy tëb di dal ñi genre y a trop de trucs yoo xam ne jigéen ñi ñu ngi koy def te actuellement par exemple nous am nañ ay références Cheikh Mariam mu ngi fi Seyda Rokhaya mu ngi fi on a vu des femmes yi nga xam ni c'est de très braves femmes Seyda Moussoukoro Seyda Amidia et cetera donc léegi actuellement ak ce que tu vois actuellement est-ce que am na loo xam ne jigéen war na koo mën a représenter ci faydu actuellement. Bon pour y répondre damay delluwaat rek ci jàngale Maulana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. faydu amul dafa impersonnel du pour góor wala pour jigéen. pour jullit la pour tijaan la ak pour képp koo xam ne da nga aspirer à
à avoir cette connexion-là permanente avec le divin. Donc boo nekkee jigéen autant ni mbiri di insiste enfin ni mbiri nekkee une obligation pour wut xam-xam noonu lay nekkee obligation pour yow donc jigéen ci faydu da nga war a jàng da nga war a xam da nga war a jëriñ da nga war a jàngale donc tous les principes en fait de la faïda s'appliquent aussi bien aux hommes qu'aux femmes. Donc bon, pour parler un peu de la situation actuelle ci faydu bi man je dirais juste en fait qu'il faudrait peut-être qu'on songe à revenir un peu plus ci njàngale mi ci njàngale bu authentique bi et à mon avis ça permettra d'éviter yu bëri ci xew ci yenn dérives yi wala yu ñuy déplorer. Donc en quelque sorte yow tu optes pour un retour aux sources dellu ci les valeurs et sur les enseignements fondamentaux yi nga xam ne moom moo sañ ci tarixa Pape Cheikh daan wax faydu dañ ko tënk ci ñetti jàngale yaru donc lii moom mooy faydu léegi nag si on voit certaines choses donc ñu xam ne dëgg-dëgg nit ñi war nañoo defaru war nañoo góorgóorlu aussi pour mun a dimbali ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal wala ñoom la ñu nekkal loolu constat boobu dañ jigéen ñi actuellement moom tu vois du n'importe quoi sur les réseaux donc nag entre guillemets la rek. bàyyi jigéen ñi. noppi naa léegi par exemple léegi mën nga ma tu peux me dire un dicton soufi boo xam ne marqué na la un dicton soufi qui vous marque. Il y en a beaucoup. jox ma ci benn boo xam ne ku ko dégg tey mën naa. bii ñëw sama xel je sais pas ndax dicton soufi la. mais njàngale Maulana Cheikh Ibrahim la boo xam ne mën na nekk jàngale sama sëriñ Maulana Cheikh Mouhamadul Mahi Cissé daf ñu koy wax tout le temps. mooy en fait ku nekk. dans la société da nga am sa place selon yow sa statut ak fi nga toll ci sa àdduna. xale place am mu ngi ci école. jigéen place am mu ngi ci këram. ci yar njabootam. borom kër place am mu ngi ci liggéeyam gannaaw bu mu toppatoo diineem. et ku nekk tamit ci naka sudul noonu sa place mu ngi ci fi ñuy redresser nit yi pour affaire bi gën a rafet tuuti. Donc pour ci man en fait ça résonne énormément parce que principe boobu bu taxawee rek moi je me dis que dañuy am société bu organisée. Société boo xam ne amaana liy déroger à la règle du bëri te bu amee tamit les outils sont là pour recadrer. Donc je sais pas si c'est très enfin ça répond complètement à la question mais moo ñëw sama xel parce que ci man c'est quelque chose de très très important. jàngale la rek parce que lu ñu bëgg mooy mu nekk njëriñ képp ki nga xam ne da nga koy déglu. mu am loo xam ne dina la captiver au moins ci émission bi boo ko dégloo da nga ne man fi ma tegoon sama tànk ndekete ce que j'avais compris ak li as di wax ce sont deux choses différentes donc ça peut me permettre ma dellu am loo xam ni mën na maa jëriñ. loolu moom mooy objectif bi donc léegi ban conseil ngay jox jigéen bi nga xam ni bëgg na réussir liggéey te du bàyyi pas-pasam. Conseil bi ma koy jox peut-être ce serait de xam déjà. lan mooy priorité am. parce que nit ku nekk am nga la possibilité de définir sa ligne de vie sa vie lan lay doon lan mooy doon contenu bi ak lan mooy doon sa objectif final. Quelle histoire on a envie de raconter en fait à la fin de sa vie. Et bu dee jigéen bu bëgg bu aspirer à dund spiritualité à travers le soufisme. li ma ci mën a wax mooy ça va totalement de pair. Ça va totalement de pair lu mën a nekk la lu yomb la et soufisme ci boppam day doon un outil bu lay permettre nga dund les autres aspects de ta vie en conformité. ak yoon bi nga jël. donc bu jaree jàng da nga war a jàng bu jaree dem dars wala dem sayru nga jox ko temps bi mu laaj. bu jaree toog tamit tëju pour dund la spiritualité de manière personnelle da ngay fexe organiser ce temps ak say activités ba sa 24 heures yi nga mën ci jël peut-être benn 30 minutes 1 heure de temps booy toog
wéet def sa askar parce que moo lay permettre aussi nga mën a def les introspections la méditation la réflexion nécessaire xam foo toll en réalité si sa spiritualité et puis pour mieux aller de l'avant. donc léegi ñu ngi jublu si dernière question bi par exemple léegi ban dénkaane ngay dénk sufiyanke yi nga xam ne dañoo nekk Sénégal ak bitim réew rawatina les femmes nga xam ne boo nekkee à l'extérieur tu es exposé papa nekku fa yaay nekku fa doom nekku fa amul ki dara lu fa nekk lu dul yow ak sa bopp te ngay incarner la femme musulmane tu représentes la femme musulmane loo koy dénk kooku ki nga xam ne mu ngi à l'extérieur puisque yow dafa mel ni xam nga côté yooyu un petit peu. alors ndénkaane bi day doon tout simplement que ñu bàyyi xel ni que foo mënti nekk bu la leeree ni que yow yàlla bi ngay jaamu xëy na amoo niveau spirituel pour xam ni que pour gis ko à travers sa environnement à travers lépp yow basiquement ci le peu bi ngay jëkk jàng ci sa diine di nga xam ni que yàlla moom mu ngi lay gis donc rien que ça devrait permettre à tout le monde de bàyyi xel ci lépp lu ngay def ci lépp lu nga nekk nga fexe mu nekk en conformité ak say principes religieux ak la morale ak les valeurs yi nga xam ne moom moo ñu encadré donc conseil bi may jox nit yi mooy déjà nañu jàng parce que c'est la base jàng bi mooy permettre nga xam nan ngay jëfee fan ngay taxawee nan ngay orienter sa ay décisions et gannaaw jàng bi aussi na nga fexe ba développer sa foi ba nga xam ne quelle que soit la situation bu présenté wu di nga am le courage de doxal ni nga xam ne loolu la yàlla di xaar ci yow en réalité suñu déggee émission bi yow si jàngale ngay wax liggéey am xam-xam góorgóorlu donc lu waa ji di wax la place de la femme c'est dans la cuisine yow bokk ci ñi gëm loolu noonu da ngay wax ni jigéen dafa war a am xam-xam waaye war naa góorgóorlu tegu ci yoon dimbali ko donc lii moom moo tax a jug émission bi pour ñi nga xam ne ay jigéen lañu wala sama classe yi nga xam ne danoo yées danoo bon danoo am ay jikko yu manqué buñ leen dégloo mun a jëriñu wala mun a yokk suñu itte ba àgg ci yenn niveau yi donc lii moom moo nekkoon objectif émission bi nag jeex na di la wax ni suba incha allahu rabbi man maa woote programme Liberté 4 di la ci jox di la ci invité di la wax nga teew incha allahu rabbi ak nga ànd ak waa kër gi yëpp ak papi mooy sama invité d'honneur su weesoo loolu aussi le 6 tamit am na ñaari programme yu am donc benn bi à Liberté 1 c'est un ami qui le fait moom almuxadam laa koy wax As beneen bi aussi maalam moo koy def Kër Mbay Fall incha allahu rabbi loolu tamit am na le 6 ak le 24 janvier Baye Top moom xam naa su ma ko waxul du ma may jàmm quoi maa ngi la siy invité waale ñooñu samay xarit lañ seen programme samay programme la bu maalam moom du ma la invité xam naa ne moom moo lay invité boppam suñu programme la moom programme yëpp sax suñu programme la parce que programme mu pays bi la programme mu dem dundaat faydu la programme mu dem ñun suñu bànneex yëpp mu ngi ci zikkar mu ngi ci ndaje pays bi donc merci pour l'invitation bien que suñu mbir la ñu ngi ci bokk et incha allah dinañ fexe bu ko jot bi mayee rek ñu dem dundalaat xol yi ci zikkar incha allah ak ci waxtaan yu am njëriñ yi nga xam ne ñu ngi ko fay prévoir. Chers téléspectateurs de FSW TV ñu ngi leen di remercier ci seen taxawaay di leen wax ni émission bi jeex na di bàyyi soxna Astou mu tàggatoo incha allahu rabbi. waaw c'était vraiment un plaisir toog def ak yow échange bii nii ñuy am yaakaar ni que voilà lépp liñ fi wax rek jub na te jaar na yoon di profiter ci forum bi pour nuyu kilifa yi suñu sëriñ rawatina Maulana Cheikh Mouhamadoul Mahi Cissé di nuyu sama papa sama xarit Cheikh Abdou Ndaw di leen ziyaara bu baax et à di nuyu aussi toutes les personnes qui ont contribué qui ont aidé qui m'ont appuyé ci préparation émission bi di la remercier pour la confiance et pour le choix mu nekkoon mbégte torop di jégalu bu baax bu fekkee ni
xaw nañ fi wax yoo xam ne amaana du neex a dégg. Et di am yaakaar ni que voilà dina am un impact positif pour toutes les personnes qui ont l'opportunité de suivre. Di ñaax nit yi rek pour ñu suivre chaîne bi, pour ñu aimer, di partager. Liggéeyu faydu bi la, donc suñu bopp lañ ko defaral. Et voilà, donc alhamdulillah ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Salaamaaleykum. Waaleykum salaam soxna Astou. waaw di gars yi di leen wax rek vous pouvez nous soutenir la chaîne FSW TV da ngeen di liker ngeen abonné wu partager aussi incha allahu rabbi loolu moom mooy nekk li nga xam ni moom moo ñuy dimbali ci liggéey bi ñu mun ci avancer sinon rek émission bi dafa yam ay cassures léegi dañuy soutenir positivement rek di liker di partager aussi di abonné wu di leen dig daje si beneen émission incha allahu rabbi ñu ànd seeg beneen invité ok merci. gëm leen yàlla. topp leen yàlla. topp leen yàlla. gannaaw gi nag. ginnaaw gi nag. liggéey leen lépp lu ngeen bëgg a liggéey. liggéey leen lépp lu ngeen bëgg. lii ma leen di tegtal rek laa leen mën a jëriñ. bàyyi mu ne moom day lii mu ñuy tegtal loolu la ñu mën a jëriñ naxut ñu nag. sama lay def pour sama bopp. te loolu lay def it pour boppam. kon nag su ma leen ko tegtalee rek naxuma leen. kon kat bu leen ko tegtalee moom wàcc na yéen a ci def nag topp mbaa ba rek.